Assalamualaikum sama gay. Mane ni shari bu baakha baax di la ñaanal jaamu te diko saksi. Man la lo mar bëgg jaam ak jamaa tay ban jamaa le. Di len ziar nak bu baakha baax fepp way mëna nek ci aduna bi. Ñi lay ziar di la nuyu bu baakha baax di la ñaanal jaamu te diko saksi yow. Mo xam nga nek ci bitim rew mo xam nga nek biir rew ma Senegal mo xam ak fo muñu nek ci aduna ñi lay nuyu bu baakha baax. Ñu len ko faral daan waxe rek sa ñu mëne am ko xamantene tay dinañu gëna mëna léralal tay dina am ko xamantene dinañu mëna gëna waxtaanal dinañ ko invité tay ñu am fi Tony bu ñaaw bu Serigne Fallou ñu lay ziaré bu baax baax dolé ziaré sama waji magal la nuyu bu baax baax dila ziaré dila ñaanal jaam te diko saxu ci yow dila remercier ci encore une fois sa ñu la wowe rek disponible rek inshallah dama nañ ñu amul ben problème ñu la ci remercier bu baax baax dila nuyu dila ziaré dila wax ni ñu Sénégalais fay na la sama waji ken bi yow lo mara Masala Lomar ha Lomar TV ya Lomar TV si Masala yang def liguey bu rafet deug yalla ñepp content nañ ci yow fa vraiment di nuy gaay yu may seewu kep ko xamne yaangi seewu ndiaw bu Serigne Fallou xamul ma ngi lay ziaré jaay dox sa wacc way baaxa baax ak kep ko xamne yaangi seewu tamit Lomar TV tamit ha ko abonné wala nga daw ga abonné ndax vraiment lo bëgg xam ci Eurofine rawati na Espagne walu immigration lu mëna ci doon deug yalla mom na Espagne say mo mo Espagne mom Masala content nañ torop ci yow Tony ni ngi lay delu nuyu fi ñi commencé ak yow moy fan yi gis nga Sénégal xawna jaxaso boy jeune yépp dañu jël ni dañuy genn Sénégal dañuy genn Sénégal yow loolu lan nga ko gisé quoi Sénégal mo doxul wala boy ñew putul tok Sénégal deug neexu lo ma deug neexu may tay ku sañu sa dëkk may tok nak tok sa dëkk di jéw gis sa papa ak sa yaay dara dapp waye tok yi dëkk bo xamni say da ngay gis sa yaay limu lek am sa yow bo dey goor deug deug sa yaay ngay jar nga jaay sa bëkkat parce que dëkk bi mo ñu mel Sénégal dafa metti sa ni nga wax té dé say dëkk bi doxul lé mu neex ñu nakar yu way dëkk bi doxul say mais dëkk bi doxul mais am na ño xamanténi dañ ni bon ñenn ñi dañu choisir jaar ci ndox mi ñenn ñi choisir jaar ci désert bi ñenn ñi ak fuñu mënti jaar sax am na ño xamanténi dañ ni lañu genn Sénégal rek ak fuñu mënti jaar baax giso face boy bi fa xaw barki dem lolu 100 personnes dess ci ndox mi ba waxe kat vert dañ leen muju foré lolu tamit est-ce que yollu bu baax wa sama dik Senegal gay ñu liggéewu nak parce que sa yow sa geej ci mënu contrôler sa parce que ñom carrément mbalen Espagne dañ lay gal gi yex ci wul territoire Espagne Mauritanie aussi tamé même chose ñom gal ex ci wul sen territoire mais bu dé gal ex ci wul territoire Espagne ex ci wul territoire Mauritanie fa la wala nek soit gëno Senegal wala soit Cap Vert parce que Cap Vert dégena Senegal sa mais la motax ñom sen peuple geej ci mënu ko contrôler sa limi woné ni Sénégal c'est bu bal musi wax ni Sénégal c'est mon compte quoi tay ni nga gis ci ño xamanténté tamit xéna ñenn ñi dañu choisir jaar ci gaal yi ñu Espagne ñenn ñi choisir tamit jënd ay billet avion dem Nicaragua après ñu jëm duggu Mexico après ñu dogu duggu États-Unis est-ce que yoon bobu nekk yoon bu dangereux Lomar ma dama japp ni aduna dem na ma kay wax sama life aduna lepp risque la say bu risque wu do am dara il faut toujours tenter xam nga parce que man mi do wax yow tay peut-être sama live la ko waxe mais man mi wax yow sama wax la jaar lolou ken musu xam non lolou mom bess wa xaw lolou bess wala ko musu xam sama man sama wax la jaar sa mais yow est ce que ngay jaar ci ndox mi yow bobu nonu xamone nga ni carrément da ngay jall wala am gissowol jamono joy di ci yak sen makam bon man Marok la jaaré gaay yi nga xamné ñoo bokkol ci ya Marlen Sian ñi ñu ngi Italie ñi ñu ngi Allemagne wa ñi ñu ngi yéne côté yi quoi mais man bu muy jël gaal moy ñi jël soja bi ni pour avant dem quoi gaay mënuñ ma sédé man lan la wax mëna say man soit dem duggu wala dé man wañé ko sa mëna dem ko téré man dama Sénégal tol na fofu dem ba dé est ce que Sénégal tol na fofu comme ni boy don wax l'époque nan Barça est ce que fofu tamit Sénégal tol na fofu wa mais tol na fofu parce que boy amuñu solution quoi yeen sa da ngay japp ci yow bo dé sa mëna par say xam nga métier da gëna métier bo xamné sa yow da ngay nek ko admi ni do limité amu ben solution xam nga tay bo amone sa opportunité am sa ben solution am liggé wala am fo mëna takk mais Sénégal sa est ce que mëna fu liggé dara sa waji kolo wom ngi joy say munu tul ligeenti dara ligey amu fo boy nek boy bu buñu ligey de boy bëgg nañ ligey mais ni nga waxte dé say ligey mo am deug neexul ligey mo am Sénégal dëkk bay dëgg Sénégal dara mënu ko fa ligeenti ñi am ñoy am ba ila yoomu dé Sénégal ñu ñak ñoy ñak bi ila yoomu mais yow sa yoon lu mu dawe won da nga jaar pour ñaari fan ñet fan ñaar su ngeen defo ci non man personnellement
c'est long histoire quoi mais xamna dama ci teunkal tout rek parce que man Sénégal man dama nekkone ak sama lool ma la kay lool dama la kay bay pa parce que wa ku nekk ñaan na mako fi quoi deug yalla be c'est la première fois man mo dakh ko dé sama histoire quoi ma limu démé moy xam man dama nekkone di jang bay nekkone di jang garçon BD c'était en 2011 2012 non quoi waron def befem quoi jamono joju wa xamou befem la waron def sama djum quoi mais man dama sama yalla nekulon quoi parce que man teugul la djodo mais danaka tiare geej way la akul ma nek quoi sama yalla nekul quoi mais sama yalla dama nekone ak mom mais xam nga mom dafa yone ben place ma seigne jaar fofu non di jaay quoi ben sañu dibbu bo xamni ñu nak yap mbam yoy non xam di jaay quoi wa leena man mom dafa nekone mu luy won fo ben nek fofu mom ci grand école 22 mais man sama musone wacc jang ndessam damaay ne sama yaay demal ma noppale ko xam nga man may nek fofu nonu wa ma nek fofu nonu dem ba xam ni safé dem ba gaay nan sama dak sama yaay saf xam nga ndessam manako me dama nga noppale ko man may nek fofu ba minuit après minuit ma jël clando ñibi ma ngi de kon amo 5 clando kon ci ginaaw wa jël clando bi ñibi ci may gama verse ko manako yaay lela wa mais bi content ci man ñaanal mais dafa jek après dem ba jek place bi doxatu quoi wa place bi doxatu xam nga xamal rek nekku ñu quoi amoy concurrence xamna gaay yi ñew def dama sama yaay mootul jaay dara xéddu mit nak dama yi xol sama yaay wacc jaag sama yaay bi muy togge ci place bi ñu la fay nekké bu guddi jot sama papa nekk europe xam nga moy lool mais sama papa sama mësoon envoyer xaar école sama yaay dama né dama dañ ma jox xaar fi ma fay mais xaar ma ngay garder pour dajale ko wa pour dajale ko leg sama tagu sama yaay dama dem école da way dem taxawalu ba heure wacc jot mo ko sa jang fofu la yaako sama jang fofu la yaako te ma ngi woron def ay woron def befem quoi mais xam nga garçon beje mom finalement bu jotté mom gardien mom ci goudi bi lay taxaw 40 waaw xam nga waaw effectivement xam nga garçon beje école bu cher la parce que école bo xam nga mom jang fofu la fa su quoi bo ru be da lay xam nga donc waaw bo fayol bo ñewé gardien ci goudi bi lay xaar bo ñewé ci won ko ci bulletin sa leg man nak mu ñew 2 jours 3 jours sa baako ci man xaas bi am na xam nga mo denc pour préparer jëm xol dumay gënné quoi ci diko dajal wa dikay dajal na xam nga légui nak afara meen taxawalu dumay dem dugg ay passer xam nga dugg market jaar yu fo non xam nga gisé dara jëm ko xam nga business xam nga yo xaas gaay ñam gëna xam ci dajal wa ñu ngi dajal quoi mais meen bi ci wul dara heure wacc dama ñew wacc ci ñaari yakkan ma jang nga jangio xam nga no la nek bu jëg jëm gis ni da diru jëm kër quoi mané bay dañu tok ni ndessan man sama waji gañu na sama mohammed ban ndessan gañu na maroc sa ak kara xam nga ak lamine quoi dañu tok ni ñu leen wax no gañu su ndax bi xara mu jëj déssé rek quoi fièvre né par mu déssé légue paré ñu tok ni rek buñ togué paré gaay né bon dégg na gaay ñu ngi jaar yoonu maroc quoi espagne amna yoonu fi kon bi ngay joggé sénégal espagne taxlo won jog non man dama won dem ni parce que c'était en 2011 quoi 2011 2012 man ngourou Macky Sall dara fekuma Sénégal ba lay del wa demat man Sénégal wa ngourou Macky Sall fekuma defena Macky Sall bu muy tok gis c'est la guerre quoi yag na quoi 2012 won wa 2011 2012 quoi légui après buy nekk di waxtan ñene defena Espagne dafa bëgg jaar amna yoon bo xamne da ngay ki quoi ñu lacc parce que avant bobu non dañu nekk ni dox 11 jours ni rek gis ben annonce quoi ben gars bu ne day yobati Turquie ak Maroc quoi xam nga nek na waji may jaay takatu dilli quoi dafa nekone Maroc xam nga nek fofu tanté Sénégal légui bu mu nekké Maroc tanté bo sonu mënu dugulé mu départ Sénégal ñibi war Sénégal té bu ñibi Sénégal nak né day créer fa ben agence bo xamal sa xamul sonu muy démé pour yobu gaay nek day sobu wa ñu gis nga gaay ñu wo parce que sa mu né mu ngi dëkk Marseille mu ngi dëkk ki quoi arrêt double S té man arrêt double S da dëkk quoi vite fait ñu dem fa gaay dem xam nga watana mo ko ne ko ñu demay voyage way ne ko may 400000 nan turki 400000 maroc 300000 ba yoy non da ko may sañu fi jëlé xal bu gaay nek na sañu lu wax moy am e bu dem ba xam ne day fen sañu xam ni sañu moy lool nono def di profito day amna sa ben gaar sa bëgono tedde magama ci affaire fo yi ni rek billahi xam nga après bu dem ba xam ne day fen nak après na gaar après se lay retourner quoi gaay xam nga nek na waji mënu yobu kenn légui après fekk nak bo mu non ma tegon sama yaay diir moné ko xam nga rek parce que mère gaay mo do ligéli fama def France quoi yoy non quoi xam nga après mère bi ligéli 150000 xam après mom la yoro nak lima yoro parce que yenen benen boy bi papam homme de tenue la quoi papam defena ancien gendarme numéro bu retraité quoi amu douanier légue paré bon dafa nek pour mo xara paré quoi légue paré sama benen gaay bi ki gaay mohammed ba
mom amuwon moyen pour dem defal pour sa dem defal passeport quoi de man ma amon sans sama yaay yobou ma param defal passeport xam yo yep nak man ma len gënon paré quoi. OK mais mom muju no defal passeport wa mais après ñun ñoo naron and ñun ñep mais paré ké papam dafa nek pour mu xaar xam nga après keneen ki Ahmed Ba ki gañu amuwon moyen pour defal fé quoi légui nak man jété paré quoi xam nga rek paré ñu la laccé ñu né mo ni bo bëggé dem Maroc da ngay dem boro ci Sénégal do Sénégal paré Mauritanie après Mauritanie mo frontière ak Maroc quoi après nonu la takké sama sag rek mais tayji gis nga ni le ce soir mi fi net do na wa tamit metna mais tamit gis nga boy tamit ni ñu fofu da ngay gis boy yo xamantene amna ño xamantene dañ koy wax tubaab dañ koy wax waxumako mais tubaab mom ko ay gis ni boy yo xamantene dañ ñew ci gal dañ fi inalé téléphone yo xamantene sax tubaab yoru ñu dañuy yor matériel yo xamantene tubaab yoru ñu après tubaab dañuy questioner wu ci lool ni boy est ce que ñak mo leen jëlé seen dëkk quoi. Parce que yow mëno joggé Sénégal jaar ci gal difi indi ay téléphone yu cher difi indi ay bagage yu cher yow boy jaar ci gal dayor ay bagage yu cher ba ko Sénégal mais tuba bi da nga gis tuba bi koy questioné ci télé tuba bi ñu boy dañuy ñew mais da nga gis ñu yor ay iPhone yu cher ay téléphone yu cher kon est ce que ñooñu seen problème deug est ce que du problème bu tukki kessé waye du problème bu sa ñaar wa bari na ci ño xamanteni ñom peut-être bo dañu bëgg ñuy wër ñu wër wala ñu gis pourtant dañu ñëw nonu quoi mais dañu wax nga ñu inal objectif amna ño xamanteni ñom ñoo ñëw Europe fi bu ñëw Europe objectif lañu ñëwaalé mais dafa am ño xamanteni inal ñu objectif bo yi nga xamanteni inu ñu objectif moy ñëw fi ni top tuwaay bi rek xam nga japp ni peut-être ñom tuwaay moy seen live quoi parce que xam nga fi bo fi ñëwé lepp daf lay yomb lay tepp yi wa moy bo yi nga wa ñi nga xamanteni ñok inal ñu objectif mais bo yi inal objectif say bu ngeen dëkk lu muy def soit tol wala so ya mo gëna xam li gën di ben ki dem do di waat comme ko gaay defé fi ni xam nga ci tool yi bu tool yi jéxé mu nekk di amna jaay xam nga boy gis ñu fi ni objectif yépp ko ci gis dang kay faa té ko ci gis mu ngi ki mais boy nga gis nga xamna ñoo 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 xam nga nekk ci boy tubaay wala nekk ci mère tubaay xam nga parce que suñu ñom lañ ko yaakaaré moy boy nga xamna ñom yi ñew li inalé matériel mais ñi fi naal objectif ñu ci bëri bo sélé ñu ñew inalé téléphone parce que man moy dëggu sa inalé ma téléphone mo yoro Samsung la may ben jaar la ko jaay mama jaay telephone te mon worumon sa damay worumon sama dina ñew quoi tay instant bi ni bo xolé amna ño xamanteni ñu préparer pour dem am ño xamanteni ñu tok Sénégal tay ni bo doon conseil bo yi nga xamanteni ñoy jaaré Sénégal pour duggu Espagne lan nga leen conseil avant ñi dem ci ñi nga xamanteni dañuy jël yoon Nicaragua pour dem wa man franchement man mi nga xamanteni man Maroc la jaaré Maroc su mo xaw gëna sedd parce que Maroc xawna sedd quoi parce que ñun fuñu jaaré won ñu jaaré won Tanger danse ak tarif fas danako sorewul quoi gayna ñu ay 7 km la quoi wa ñun 3e matin lañ tégo 3e matin 6h du matin danaka lañu marine bi fort mais bu dé Espagne da fay sori bu dé ki mu tour sa bu dé dëkk bi frontière ak dëkk bi bo duggé Maroc dëkk bu nga jëk Malaria non bo duggé Maroc dëkk bu nga jëk jot côté layu ñu la nek quoi wa defena ay layu ñu non di sans go day sori na lo tam di sans go day sori mais bu Sénégal mo risque la parce que bobu da ngay ni nek ay bon ay jour wa ci ñu xam na wa man franchement mom duma digal kenn ne ko jëlon dox parce que xamna li nek ci dox parce que risque la parce que bo sélo ñun digënde buñu jaar ci danaka bo sélo digënde mo upp sa ñu dé ci digënde bo gëna ndaw mais bo sélo ci Maroc digënde bo mo upp ñu fa dé parce que xam nga soja bokul ak gal parce que soja luñuy pompé kessa la lu ndaw mu neuka bënd mais xam nga tay bu nekké gal mom danaka moy lool gal danaka comme so confirmé da ngay confirmé 300 personnes yi yiréron fan yi lé passé tan ko doon wax loolu amna ñu ko wéddi ministre genn wéddi ko loolu japp nga ni warna mëna ni 300 personnes yo xamanteni bu lay xawani fu wax ba légui na mëna nek parce que gaay ligéewu ñu ni nga wax té déssa gaay ligéewu Sénégal gaay ligéewu dako ma limna mo waral moy man duma wa deug yalla man duma influencer kenn ne ko jëlal ndox duma conseil tamit kenn ne ko jëlal ndox bi quoi ni bo jël ndox bi day fekk yow li tax nga jël ndox ya nga xam ay comprendre mais duma ne ouss tamit kenn togal Sénégal ñu wax té dé parce que bu leen ki togal Sénégal mu metti yow ne ko ya nga jox mu lek ne ko ya nga jox mu naan xam nga parce que stade fu nek da ngay xolal sa bop sa ok nañ dem ci yoonu Amérique bi ci Nicaragua bi comme yoonu Sénégal dal fofu lañ koy yamal légi nañ dem ci yoonu Nicaragua nga gis Nicaragua tamit yoon bu bess bo xamanteni
légui sénégal yi commencé nañ ko jël ko fim tool ni ay mille sénégal ñoo fa jaar bu dugg temps la passé gis na boy dañ doon dugg carrément ñu jékki jékki def stall bay dégg to ko dugg jékki jékki gaay commencé duggat légui da ngay gis ño xamantene sax dañ nan no bu nicaragua tejé légui benen yoon mo ngi fi moy bolovie légui yow yoon bo nan nga ci nan nga ko mëna expliquer nit ñi ba nga fañ comprendre yoon bo lu wara mëna nek gis nga lomar limu la mëna expliquer mo gis nga yoon bi yalla xamé ni man ñuma gëna xam yoon bi sala yoon bi daana man dewuma deug yalla dewuma mais ci ci bien renseigné frère man ci bien renseigné ñu bari ñuy wax ci yoon bi gën ñu mo maîtriser yoon bi lay parce que man boy yi nga xamanteni ñoo jaar ci yoon bi ñoo may wo ñu may expliquer ñu ka bi ñu démé ñu def ak li nekk ci yoon da li nekk ci dina yoon bi yagal wax tay bu neet gaay dañ koy sogo depp wa yoon bi yagal ci fanan des années wa mais ni ko la gwa bi la gaay yéxal nga té yoon bu mo gëna gaaw ko ngax parce que boudé ay bolivie wala ko jogé brésil yo argentine dëkk ñu romb da fay bëri té dëkk ñu romb nonu da fay day plus par rapport nicaragua nicaragua dëkk ñu romb après pour dugg nicaragua nga dem fa day laaj visa wala da ngay jël sa passeport rek nga dem nicaragua non autorisation ma soxlo quoi dem mo lay def autorisation rek ngay pédir ci google bi quoi google bi ngay pédir autorisation bi wa les autorisation ma bien d'avion bi da na wala soit li gëna gaaw mel ngay def bo défé réservation hôtel bu paré réservation billet bu paré réservation billet bu paré nga sogu demander autorisation mo ngi demander légui envoyer vite fait tout temps wa ñu tontu la parce que ben dék ko xam dal du visa sénégal quoi autorisation kessé nga soxlo quoi pour am accès ci dëkk wa mais légui da bo démé Nicaragua nga jënd billet da ngay gis nit ñi naan dañ ni billet dañ koy jëndé 2 millions 3 millions est ce que amul ay door kat ci la wa mais beuri na door kat yi kay ci beuri gaay parce que gaay ci profito di ci def lo xam ci boole lo xam ne bokku ci parce c'est vrai que xam ni ko quoi bo sédel dekk la sonoy mom seen biir tay seen quoi parce que dafa ne contrat bo xam dafa sori wa pour dem fa dafa sori quoi tay xam tay bo joge Sénégal dem ni ko quoi soit avion dina def escale soit Madrid Espagne fini Salvador soit dem ni ko quoi soit mu def escale Turquie def nga xamanteni mom moy def nga xamanteni mom moy Nicaragua quoi parce que descend dafa sori wa mo na gaay beuri ñum fu leen deppé moy tirki leen gaay deppé quoi soir yi dama fo fekk ñu am autorisation gaay ki fa lañu depp leen xam nga wa mo tax parce que gaay lañ leen yeen say bo démé escale bi bu nang bu jënd biye bo xamanteni escale bi fa yag parce que escale bu defé 10 heures temps 4 heures temps mu ñu depp escale bi mu bëri bo dara 2 heures temps mo tax ñi jënd biye rek xol baax baax biye yu jënd ñu am escale bo xamantene waaw escale effectivement escale bu gaaw la quoi donc bié yi normalement 1000 bon 1200 yi non et 1200 yi non quoi ci yone 1200 quoi bu ñëk ba mais légui da ngay déggé 2 millions et 3 millions 500 parce que business bi mo si mais ba légui tamit yone Nicaragua parce que tamit dimay déggan ñu amna benen yone bu nekkat ci souf bo xamanteni do jaar Nicaragua mo xamanteni da ngay dox do na dégg sa ñu na da ngay dox 5 jours 6 jours 7 jours yone bobu tamit ci même yone wa parce que yone amna Bolivie amna fi nga xamanteni mom moy wa amna Nicaragua ak Bolivie nak mom moy fu danger fi quoi moy dëkk bi nga xamanteni mom montagne xam nga gaay bari fa lañu dé quoi gaay ngi ci dé yépp yone bobu lañu dé quoi parce que fo bu jégué da ngay duggé Panama yoy ñu xam té dafa nek dëkk yo xamanté wa da ngay dañ li dox quoi té Allah yi dafa xaw danger quoi wa nay bo jaalé Nicaragua bobu nga ñëw ba Nicaragua légui Nicaragua Mexico tamit nek ñu zone non Nicaragua da ngay romay Panama yoy ñu Mexico wa pour nga jot Nicaragua di nga romay yeneen dëkk quoi mais dëkk yi ngay rom tax bari non mais bu da nga jogé Bolivie nak Bolivia dëkk ngay rom moy ëpp quoi mais Nicaragua frontière ak Amérique amna Mexico mo dox ci digënté bi waaw Nicaragua frontière sa ak Mexico man dafa lay mo dëkk frontière sa Mexico amna yeneen dëkk yu ngay jox waaw mais dëkk ngay rom non graw quoi dëkk ngay rom non paré ki mo graw quoi Mexique mo graw parce que Mexique wala gaay nekké quoi xam nga gaay fa lañu nangoo sa xaal gaay fa lañuy palpé xam nga mais à part bo ñoy xasse ba ak ci Nicaragua mom danger bi jeex waaw effectivement bo bu nekké en tout cas dal gaay yu naan danger mais danger bi bari wu xam nga Sénégal ñom ñuy dugg di yak xel booy rek ay danger mais gaay nga xam nga ñom la jaar yu Nicaragua bi man ñu mësi laaj ñepp ba bakkat dem rek def na laay mu mësi jël na lay danger amusi quoi li am solo moy fexel ba yor xaas bu mat sekk wa fexel na xass xaas mo sekk sa xaat denj ko way ci ko li nga xamantene mom moy 50 pesos dugo ko sa poche
tay bu gaay ñewé buñu palpé buñu gissé sa pol gissé nga 50% mu ci jëlé parané ci té ko yo amna lo xamné yor na ci suuf wa nga fexé yow daal 50% wa lu gëna ndaw diko def ko sa pos am na gaay bu ñewé buñu duggé buñu palpé rek lool rek lañ fexé bu fexé lu rek parané ci yéne ki lool la yow sa xaar ya kay dëcc fo xam fo xamanté woona la boko dëncé rek mënu fa salbar dëcc bandu ba gaay buñ ubé sa pos buñu sa xol fekk ba xaal bu mu fekké dal buñ ko jëlé rek parané ci mais légui yow bo dem Mexico tamit yow nga wara joggé wat Mexico dem frontière ba lolou tamit procédure la wala da ngay dubbu rek après nga jall wala da ngay ñaan autorisation bu la jall la fofu non ki la procédure la parce que bo dem fofu non yeen gisé ño xamna ñom la leen di jallale les gars ñom gaay yeen fay na ñom la leen di jallale wa ñom la leen jallale lay entre ñaar yoy yoy moy yoom Sénégal Dakar ñoo Espagne jël ké dem ni quoi ay borom ko Sénégal ay ko ci yaakar wa mais yoon ni ko ga mo gën fofu sa man dama na la suma nek Sénégal jëmale jëm bu metti ma yor xaal may dem lolu mo so eus la sa way wa mo so eus mo so eus do so yoon ndox parce que sa yoon ndox da fa risqué mais pan entre Amérique ak Europe ñaari dëkk yoy tamit ban la ci réussir gëna yom quoi xal réussir mom ngi ci loxo yalla quoi kenn ku ci nek fa yalla bind sa wërsa ala ko leer di ko jëli mais tay bo doon def choix ci ñaari dëkk yoy muy entre Europe ak Amérique ban dëkk ngay choix ni nit wa mais da la nek stable wa mais Europe muy gëna nek stable ko Amérique say Europe fi la sans yi gëna ëpp Europe fi la gaay gëna bon fi la mbokk yi gëna bëri quoi xam fi mu ëpp sans parce que tay Europe Espagne bu doxo dem na Italie, Italie bu doxo dem na Portugal, Portugal bu doxo dem na France, France bu doxo di nga dem Allemagne. Xam nga? Donc mo bu sens quoi, mo bu sens que États-Unis parce que États-Unis xam nañ ni say. Duggu fa mëna xawa gëna yom, mëna xawa yom quoi. Mais la pomme 5 moy papier, après pour ñëw ci Sénégal mo moy problème. Lool mom moy problème quoi. Après ça est-ce que dina yom? Waaw, du yom non. Pour papier ak yoon. Non, onzu jëlona ben femme bo xam mu ngi États-Unis néla ma fi, bo fu duggu sé. Bu yasso peut-être asile. Asile bi bu dé bokko suñu demandé asile bu la jëlé interview mu demandé asile par exemple quoi taxé ben histoire wa légui bu la ci jappalé histoire bi bu dé provoir nañ ko mu jall wa bu dé accepter nañ ko ok mu nga ci am sans asile mais sinon bu dé accepter mu sans yow japp ni di nga nexi dëkk bi 20 ans wala 30 ans wa 30 ans wala soit peut-être yalla dimbal nga dem ba marié ben américain wala soit nga am dom ak américain soit nga am sans peut-être mais amerique amul loi comme espagne ñu la bo fi amé ñetti at am contrat am kayit amerique amul lo non amerique amul lool amerique même ni fa duggu ce visa sax ñu am fa problème bu ñu am ko kayit dañuy xaw day xaw jafé quoi bo sélo amerique da naka ñu fay duggu ce ñu bari moy ñu nga xam dañ fa ñew document familial ñom ñu ëpp sens ñu am sen yaay mu reeni wala sen papa ñom ñu ëpp sens ñu am kayit quoi mais bu dé da nga duggu ce yoon légalement wala nga duggu seen visa amana ñoom am ñoom bu lay may visa il visa 5 à 10 ans la lay may pour la nga mundi jambi ñuat bo sé la paré en général bi nga xamné respecté nañ ko paré bu jéxé ñu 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 lay lay ko ñi nga xamné respecté wuñu ko tay bari na ci mbeur Sénégal yo xamné saay dañu tan saay ni après affaire bu mu jéxé mo tuñu gën mënu ci ñi mënu ñu dafa seen visa do fa jéx wa momu jéx tay saay ñu xamugo kan lañ fay gën so nga jël avocat bu baax dal andu ka da asib la pour mo ci sante asib fu nga tek ben histoire bu len convaincre quoi mais mi lako joxe tamit dan lay top mon états-unis même bo fu duggé sax do jappal en tout mois mënal la jatt mënal la depart quoi mën nga nek ci dëkk bi 6 ans 7 ans Trump mo ran def boy dan dug Donald Trump mo ran def boy ya dug mais ak Biden jëm bi bon dégg guma fi ka bobu quoi gars ku delo Sénégal dégg guma ka bobu wa mënal boy dañ fa nek tayit man dégg na tamit Amérique amna échange ni comme boy ñi ngi ñew lu bari New York dégg na amna gars yo xamanteni dañuy faram ci mbéd wa dégg na kérok ak ben femme bu dugg sama live bi mo tawé mo nakona mo wéni man dama bëgg na Australie quoi li tax mo dugg sa live dama bëgg na Australie wa dafa na Australie la wax parce que néna degen Australie amna ligue quoi mo xol la mom États-Unis fi ni doxatul quoi dekk bi amatul ligue xam na néna nit ñi dañu bëri néna Espagne néna sa bi ni New York da dañu jël ba sa ni limite pas sané quoi parce que néna ya bëpp de monde quoi la do way sen la parce que tamit bul japp ni sénégalais rek ñoo fay dem non dekk la ci noy yeneen dekk la ci noy wa yeneen dekk surtout IT ay tay ay ñoo ëpp fofu non gaay fa nekk bërn nañ dog dessay nañ gaay sax satiré mo la gaay ñi conseil gaay ñene pour ñu dem ci yeneen continent yi quoi parce que ñu ñor 100000 fa satiré parce que xam nga
xam nga boy dem da nga wara yor adresse da nga wara yor ben adresse bo xamne mom mo lay dimbali quoi adresse bo xamne da paré mom ngay joxe ci card boy dem wa paré adresse bobu nak après dañuy woté buñu nek yow paré am nga xamne mom la mëna jël ci adresse bo paré adresse bobu non bu la bay nga dem lepp lu lay envoyer fena lay envoyer parce que xam nga xat nañ bu jël sa adresse donc ñu mëna la soxla comme bo duggé ni amna ben mulku buñ lay mulku nga dang koy fay ay 10000 ay mëna nek $3000 mëna nek $4000 $5000 est ce que lolu am non lolu déguma ko dëgg yalla boy fa dugg yépp lolu déguma ko dëgg yalla ñu wax mu quoi alaman non déguma ko dëgg yalla déguma ko quoi en tout cas déguma ko mais tantôt tamit comme li am prof fi comme bo fébaré ñu mëna faju yoy yépp est ce que am tamit am wa états-unis walu bobu non lor wax dëgg yalla lor rasse mo ci bu baaxa baax 100% baax rasse mo ci 100% mais peut-être mo am quoi mais je pense pas que mo melni ko ko fi na xama tay anu quoi bo fébré mo na la fat quoi mais peut-être ki du bokk quoi parce que xam nga wa parce que xam nga états-unis ñom par semaine lañu fay wa états-unis liggéey yu bari par semaine lañu fay quoi donc euro fi ni par mois lañu fay donc mois bi yéne ci cotiser pour bo fébré faju bu dé yow amago keuy tan lay fajj aussi tamit bo so amé ké da paré même bu dé paré dañ lay dañ ñëkki ñu wa ñëkki wa ké ci ma quoi donc loolu na wax dëgg yalla bu di la vérité nak woruma quoi franchement bon comme essawin affaire yoon ni kra avoir bi tamit fofu lañ ci teunk ndax après leneen li ci dess tamit xeyna mën ngeen ko bay ci commentaire ak yoy ci ñu gëna xam tay ji dañuy jéxalé fo xamanteni tay lu way waxadi xeyna bo fa duggé di nga wax ndax lu ñepp bokku tamit faaw des fois ñu kenn ku ci nekk wax sa xalaat wala fa ñaar day wax ni ku gis nañ ni nañ moy li nga xamanteni tay ji amna Sénégal xeyna tay fofu lañuy jéxalé moy tay dañ ni Sénégal genre leader quoi boy ñuy japp di leen tejj essa bi lu upp 1100 1200 personnes ñi ngi ci prison bi te liko waral lenn kessa la moy yeen ñi da ngeen di xex yeen ñi tamit da ngeen ni wote injustice bu ko xamanteni tay ji borom rew moy president d'accord ko fi tay ñu dem ba nga xamanteni parti pastef dañ ni mom parti bobu amatuul Sénégal dañ ko disiss légui yow tay lan ngay xalaat ak lan ngay conseil boy yi nga xamanteni tay ji ak en tant que président Ousmane Sonko tay ji mu nekk ci prison tay lan nga ci sa xalaat fofu rek lañ ci no teunkal ñu ci Twitter waaw man mo xam man mo affaire politique mom sañ li ma ci xam mom bari wul quoi mais comme ay sénégalais lañ bu mëna ñak rek xam nga ñu sañ ci tout du cadre quoi ñepp xamna ñu sañ li daw actuellement Sénégal nga wax ko ñak wax yépp xamna ni injuste total la quoi franchement bo gëmé yalla té xamné yalla rek mo am xamné ni carmo deug yalla sa waji mo wa li nga tek ni mom yeb vraiment jaay doole kessa la quoi vraiment wa jaay doole kessa la vraiment donc lu may wax jeunesse moy buñu baye rek yalla mo fi nek buñu baye parce que lolu tamit yokul boy commencé daw genn dekk bi quoi wa parce que boy xamna ni sa bi ni amuta ñu sens da xamna ni sa bi ni Ousmane Sonko sa loxo yu mu nek boy ñom en tout cas gaay dañu perte espoir quoi vraiment pour dire la vérité espoir ça amoutou ci boy quoi parce que Ousmane Sonko c'est mon école c'est n'est-ce pas donc Ousmane Sonko est arrivé jamour yi nga xam nga essay bi bokk élection xam nga donc Ousmane Sonko après bu bokk élection ça nit bi dégg compliqué rek non day gëna metti ta après man japp na ni ben président bi tox sax mom moy gëna son ko président bi fi joggé parce que tamit day metti quoi tay ku melni président Ousmane Sonko lu mu xex ko ak ci fi wara tok président ñu tek ko ci lo xamanteni mën nañu wax ni du yoon kan tay ji kenen ku muñti tok Ousmane Sonko ak boy dañu japp ni ki poste bi mu tok poste Ousmane Sonko lo quoi on après tay dëkk bi mën na gëna jaxaso bon dañuy ñaan rek ñi nga xamanteni ñoy autorité bu fekke ñu ñuy dégg affaire ñu ci mëna wissé ndox ñu wissi ndox ko Ousmane Sonko fébar na ba dem hôpital japp na ni ki fébar ba dem hôpital koku non pour nga tej ko ci kasso bi amatu sens nga baaku ñu bi kërëm mo gën quoi mo gën injustice bi nga xamanteni ñu koy jël diko tek ci doomu adama bo xamanteni ni xeyna saccul fenn lu rayu nit xeyna lim bëgg moy bëgg défar dëkk bi rek kon ci bëgg défar dëkk bi koku non tay ji da nga wara gëna jappalé ka nga koy tek ben fitna bo xamanteni ni atana sama gaay bu baaxa baax bu baaxé rek xamni baax na kon inshallah wara bi ñun fofu lañuy tagoto ak yeen ndax li fess ci lu duuf ci nag xaju ci tin bi te yaakar na ni amna ay ponk yu am solo yo xamanteni waxtaan nañ ko fi da liñ fi waxtane lepp rek nit ku nek war nga sey meuna jël ndariñ
ñariñ buñ ci jël nak moy soit la xam bu baaxa baax ñun liñ ci waxtane lan la mu yoonu Espagne bi mu yoonu Nicaragua bi ak lepp luñ ci mënd waxtane teunk ko rek ay firna la yo xamanteni pour dañ leen koy baaxé di leen ziaré bu baaxa baax di leen ñaanal jaam te diko saxu seen bu leen faté abonné bu leen faté j'aime ndax ñun ñi yeen lañ fi nekkal ndax yeen yeena tax ñu taxaw kon tamit buñ fi nekké yeen ñu fi tek di leen ziaré bu baaxa baax di leen ñaanal jaam te diko saxu seen sam waat moy taako wa condamnation rek say condamnation trop di wax gaay ñu jéggelo bu dé wax nañ lo xamné war ñu ko wax ngeen xam ni ay nit kessa lañ ko ndax nit mo tay vraiment di condamnation trop di ñaan jamm rek ñun Sénégal bu deug yalla jamm rek lañ ñaan ko ñepp lañ ñëna jamm buñu sayon ñepp am jamm xam nga lepp lu way bëgg rek xam nga am ko ndax tay buñu sayon Sénégal lañ tok vraiment buñu amu situation xam nga baxna ñu say suñu dëkk lañ tok quoi tok ci dëkk say yew di gis am di jamm yi dara dakk mais ku genn nek peut-être da nga sangu sa bop ci Sénégal mais tay ku am rek sa dëkk nga yob xam nga bu ci tassawaji deug lu wax nokora ndé sax ko rewé bu dé ma ngay siaré nokora bu sama baye la ndé sax tamit xam nga ma ngi nuyu passage di ñaanal jamm rek xone adna mo démé né adna mo sax day daanu rek waaw adna mom torof mom munta ñax ci dooma dama ko xam torof mo tax nga xam ni la bëgg moy lay mala yok courage quoi vraiment sama baye la dem rek wax nañ téléphone danaka 2 heures temps waaw da ngay ñaanal jamm ko fex quoi di ko ndar ci yeen torof gaay Jaif, sama guy. Jaif sama guy.